sëriñ bi ñu ngi ci réew mu ñuy wax Sénégal ñun ñëpp fi leen juddoo fi leen ñu fekk baax réew mi nag léeg-léeg mu nekk ci ay guddi yu neex waaye léeg-léeg mu nekk ci ay guddi yu lëndëm jamono bi nag guddi yi ñu toll dafa mel ni yàlla mu ñuy nattoo lu ñuy wax accident bari na loolu lu ñu koy gis te lépp ci wàllu oto lay delluwaat ak ci wàllu avion bi fii daanu fan yi yëpp ba jàngat yu ñu def ci borom xam-xam yu bari dañ ne mbir mi du neen te ay at ci gannaaw plus de 10 ans Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si sa waajur wu tedd wa mu ngi ko doon junj ne réew mi am na ñu gane si ñoo xam ne bokkuñu si ñun te itam du ñëpp leen mën a gis mu yegg ca ba ne maa ngi xeex ak ñoom waaye daal foofu ñu sangat réew mi sangat boobu nag bés bu ne yéen ñii ak ñu mel ni yéen da ngeen ciy xaw a wax waaye est-ce que nit ñi ñu ngi koy topp loolu moo jar a laaj yow nag comme yàlla dogal na yaa ngi toog ci daara toogaale mbiru daara mbiru réew mi foofu mu itteel la du ñàkk am na loo ci xam loo xam ne peut-être boo ko waxee mun na jur solution accident mënul ñàkk mook àdduna ànd waaye am na nu muy bëree nag war nañu xool la ca laxasu ndax olof dafa wax ne lépp lu yëngulu ne la ko yëngala ko ëpp doole Serigne Cissé bu sëñ Babacar boo doon jara su jóge tey xool fi réew mi toll lan nga yaakaar ne gannaaw bu code de la route ak discipline jàllee lan moo ñu mën a musal ci accident yu bëri yooyu. jërëjëf xaas wilaan bërki démb damay def sama benn waxtaan fii may xool tolluwaayu réew mi ci mbiru taalibe bi ma ko xoolee nag yàlla mi nga xam ne mooy xamale di xamal ka ko neex borom bi xamal nañu ci lu dul nelaw ne réew mii di Sénégal mën naa naat mën naa am soppeeku ci gouvernement bu bees bii ci koom-koom ci lépp waaye bu xattaa nag ni réew mi di yëngatoo ci accident yi nag bi ñu xoolee ba xam lan mooy li nga xam ne mooy li koy saafaraal war nañu karaw gu weex te karaw gu weex ga bi nu ko xoolee am xar la ma ne xar mii de ki ko war a def mooy ki nga xam ne moo jiite sénégalais yi kon président Bassirou Diomaye Faye la ñu ne xar mooma buñ ko amee it dañu koy rey bu nu ko reyee dañ koy togg ay ndab mu nekk ceeb boo xam ne it lu weex lay doonaat ceeb bu weex bu ko defee ñu seet lu mel ni daaray alxuraan ñu yóbbu ko fa ndaw yee jëfandikoo ko bu nu ko jëfandikoo insha allah ci barke Serigne Babacar Sy dal dana am ci réew mi bu ñu ko defu nag xaas wilaan yaa ngi fi maa ngi fi da nga gis ay jéye joo xam ne benn da nga ko dégg ci ndox mi wala benn da nga ko dégg ci tali bi bu nu ko deful da nga dégg benn jéye joo xam ne dana xewee ci biir ndox wala da nga dégg jéye joo xam ne dina xewee ci tali gënalul ñu nag ndax réew mi ñu ne kese dëkkee wunu ko dafa am nu nu fi bokk ak ne te léegoo-léeg sayatiini ñooy ëpp doole nit ñi te sayatiini fi mu toll seen doole dafa bari te jaxasoo na nun lu baree ngi xew ci réew mi fuy ma wax la jaaree waaye lan mooy la koy dalal mooy lii ma wax la maanaam ci wax woyof na waaye baatin bu diis gann la boo xam ne boo ko tegee ci poids mu daane ko gëng lan la ñuy def mu ne benn xar laa gis ci lu dul nelaw ne war nañu koo def bu nu ko defee nag dañu koy togg ceebu yàpp bu weex bu nu ko defee ñan lañ koy jox mu ne nanu seet daaray alxuraan wala lu mel ni jumaa fu mbooloo di dajee ñu yóbbu ko fa ka koy def nag dafa doon koo xam ne mooy jiite ki jiite ci réew mi benn muy président Ousmane Sonko benn muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñaar ñooñu kenn ko cay def buñ ko defee dana doon ngëneel ci sénégalais yépp buñ ko deful da nga toog ci fan yu néew nga dégg ay jéye fii ci réew mii di Sénégal wala nga dégg ko ci ndox mi kon luñ war a def la ndax bi Serigne Cheikh di wax ne réew mi buñ ko sangul dina sang boppam ak deret léegoo-léeg sénégalais yi nit dana wax dara ndax bi ko Serigne Cheikh di wax sunu maam Abdoulaye Wade la fi fekkoon moo waroon a def yitte fexe ba gis Serigne Cheikh laaj ko na ko réew mi lan mooy saabu bi ak njàmpeli bu ko defee xañ na solution dina am waaye yooyu mooy mujj di rookalaat ba fii jamono ji ñuy waxee te réew mi danoo toll ci jamono joo xam ne xaas maa ngi wax ak yow lu yéeme loo xam ne képp koo xam ne looy mën a dox ak foo mën a dollu bu dee njàng am aaye dalaat dal fexe baa ngay génn sa buntu kër dal jàpp ba sell nga soog di génn
ndax réew mi li ci laxasu fi mu toll ci ay seyaatin danoo bari nanu lool kon sarax bi nanu fexe def ko ngir réew mi jàmm nekk fi te bu nu ko defee it li tax mu baax ci état ñu war ko def bu nu ko defee dama gis xéewal yu bari yoo xam ne dina ñëw baye ko penku ak zowu daal di gane si ci réew mi kon ñoom ñoo war a def loola waaye ci ëllëgu réew mi daal sarax bi ci sëriñ si mu Seydi Aboubacar xam te gis ko mooy xar mii nga xam ne war nañu koo rey te benn xar bu weex la amul benn lim benn xar bu weex ñu togg ko ab ceeb jox ko ay taalibe wala ñu yóbbu ko ci jumaa yi ñu jëfandikoo ko buñ ko defee réew mi yàlla seddal ko guy yu bari yu ñu fi doon dégg dootuñ ko dégg insha allah bu soobee yàlla te yàlla na fi yàlla dolli si jàmm ci barke sëñ Babacar. sëriñ bi jërëjëf xam nga ñun sax li ñu fàttaliku saraxu réew daf daan am saraxu dëkk daan am saraxum tund daan am pinc daa am boo fàttalikoo Saalum saa bu ñu jubaan nawet dañ daan def kenn ku ne togg sa boolu añ indi ko ci jumaa ja bu ñu julee ba pare ku ne sukk sa boolu morom ngeen añ bu ñu paree ñaan pour nawet bu barkeel suñu mbokk libu yooyu dañ daan def saraxu ndakaaru at bu jot ñu def ko sacrifice mu laaj ñu def ko pour jàmm ak prospérité ak abondance mun a am tey nag loolu su ko goox dee mun a def masa réew ndax Serigne Cheikh bi muy wax waxam boobu nee na réew dañ koy bu ñu koy sang dañ koy tëj pour mën ko sang kon jàpp naa ne ni mu amee saraxu ndakaaru am saraxu Saalum noonu la war a amee saraxu réew mi te saraxu réew mi kenn waru koo def ku dul njiitu réew jamono nag tey dafa ubbeeku parce que boo fekkeewul démb nettalewuñu la démb lu ñu wax tey da ngay defee ne lu bees la fekk lu fi amoon la lu fi yàgg la bu ñu xeebee suñu noonu nag xeeb suñuy ñaan ak suñuy baax dinañ dox ba dugg ci kàmb boo xam ne tubaab mënuñu caa génne ay pexe duñu ci génne kon pour dëgg rek li nga wax ne réew mi vraiment ñaan boobu nga wax ak beneen ñaan bu kilifa mun a wax nañ ko def moo gën a wóor xam nga def ñaan sax bu dee ay nax la sax moo gën bañ ko def ba mu nekk dëgg kon loolu nañ ci bàyyi xel baax a baax